Sëñ Falilu yaa di sam su soodaan Fallu yàgg nga yaa di sam su soodaan Fallu yàgg loxo ca kaw yaa di sam su soodaan Fallu yàgg nga lam di soodaan di lay seere yaa di sam su soodaan Sëñ Fallu yàgg ngay daan sopp Sëñ Fallu def sa mag ja ab seen bay sa sam magam def sa mag ja ab seen bay sa sam loxo ca kaw def sa mag ja ab seen bay sa kaw nuudu borom xayra kaaba gaa nga Tuuba Seex Muudu borom xayra kaaba gaa nga Tuuba yam ñi di siyaare Alaaji Mor ak Cheikh Mamadou Fadal waaye diggante Alaaji Mor ak sëñ Modou ak sëñ Abibou kenn ku ci nekk ci ñun xam nañ fi ko sëñ Alaaji Mor tegoon ñu itam xam nañ fi mu tegoon Alaaji Mor daana diisoog moom daan waxtaan ak moom ci lépp lu mën a doon kon tey bu bisam dellusee sëriñ bi dagg yitteem yëpp ñëw teew fii ni ko magam léppam defee mu sëriñ Cheikh Oumy Mbacké mi nga xam ne moom fi la yendu ci kër gi di këram kon moom itam bu bàyyee ba ngoon mu ñëw moom itam mottali si waat kóllëre dafay mel ne kon sëriñ Abo ñëw na fi njabootu sëriñ Fallu gépp teew nañ fi tey te loolu nag dafay mel ne ku fi ñëw li yónnee nga fi ndax kenn ku ci nekk Alaaji Mor amoon naa ak yow kóllëre gu mat sëkk gu mu daan doxale sa yow ak digganteeg sëñ Fallu kon nag tey ñoom ñëpp sant nañ leen waaye yaakaar naa ne Alaaji Mor it sant na ñoom ñëpp ndax kër gi ku sëñ Fallu jur rek xam nga kër gi yàgg nga fee ñëw ca kon nag tey bu sëriñ Abib bu bàyyee yëppam ànd ak sëñ Fallilu Bousso mi nga xam ne kenn ku ne xam na ne waajuram sëriñ Ousmane Bousso ak Alaaji Mor ndax wax ba Alaaji Mor nekkee ci daara ji nekk ci kër gi di liggéey sëriñ Ousmane Bousso lañ ko boolee loon mu yoroon fa bitigam di fa liggéeyee kon tey bu doomam ñëwaatee ci jataay bi ànd ak doomi sëñ Fallu loolu du asaar kon sëriñ bi ñu diglu ko mu sànni ci ay kaddu yoo xam ne nii kaddu yi seere la daf ko wax léegi joxoon na nit sax ne ko na ko kooku waxal li muy wax ma ne ko déedéet na génne ci saw làmmiñ ndax loolu mooy gënal bokk yi moo gënal ñëpp bisimilah sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sama bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi maa ngi leen nuyu kenn ci seen tur seen sant tey tàmbalee nuyoo bi ci sunu kilifa gi ñu fekk muy soxna Maam Bousso Mbacké bintu Cheikh Modou Fadal ak sunu bokki yi nekk di sëriñ Baara ak Cheikh Abdou Fatah mu sëriñ Baara ak njabootu Alaaji sëriñ bi fekk. bi may ñëw maa ngi ànd ak sëñ Fallu Bousso moom sëñ Ousmane ak sëñ Fallu Gala Sylla sëñ Balla Mbodj ak yeneen bokk taalib yi ñoo fekk ci bokk yëpp ñu teew tey nag maa ngi wax sëñ Fallu Guèye léegi Alaaji Guèye li ma fi indi mooy seede tey bisu seede la waaye bisu assurance la ndax Alaaji Mor bisu tey bi daa mel ci la am ngërëma sëñ Tuubaa mooy lan bis bii la ko sëñ Fallu joxoon dëkk bi ngir mu yor Alaaji Mor ndax nee na Alaaji Mor li ko andi fii ci dëkk bi moo fi andi ñëpp mu di pas-pas moo boole murid yëpp ak Serigne Touba waajuram nekkoon ci jógee fi mu ñëwaat fi moom nekkaat ci tarbiyewu ba am ngërëmal Serigne Fallilou nekk fii di liggéey ba bis Serigne Fallilou wax sëñ Ousmane Bousso ne ko man de bëgg naa ko ma yoral dëkk bi ca booba mbokkam moo ko yoroon muy Serigne Abdou Bousso mi nga xam ne doomi Serigne Afia dëkk bi nag sëñ Modou Rokhaya Bousso di jarbaat Serigne Touba bokk ak Serigne Ousmane Bousso ndey ak baay sëñ Balla Bousso ak sëñ Balla Bousso sëñ Cheikh moo leen jur doomi sëñ Cheikh doomi Serigne Bousso bi la mooy taawub Serigne Bousso bi soxna Rokhaya Mbacké jur ko di boori doomi maam Anta Sali sëñ Touba nijaayam la waaye doomi nijaayi Serigne bi la moo njëkk a yor Touba loolu histoire la ndax laaj na mbir boo ko dee nettali ñu xam fan la cosaanoo baag si foofu dëkk bi sëriñ bi mësu koo jox ab jàmbur mbokkam la ko njëkk a jox muy sëñ Modou Rokhaya Bousso di ab jarbaatam bi sëriñ Modou Moustapha yilifee Touba ab taalibeem la ko jox muy ki ñuy wax Abibou Dieng bi fi sëñ Modou Moustapha bàyyi ko sëriñ Fallilou yor dëkk bi
sëñ Abdou Bousso la ko jox di doomi nijaayam ba mu fi jógee 1966 la joxoon Alaaji Mor Gueye dëkk bi ba mu waxee ne damaa bëgg ku ma ko yoral sëñ Ousmane la daan waxtaanal ci lu bëree bëri ba mu ko waxee mu ne ko Mor Gueye de mën na ko mu ne ko defe nga ko mu ne ko waaw ndax gis naa ne day lépp loo xam ne dénk naa ko su ma koy laajaat na ma ko joxe woon la ma koy delloowaat moo loolu di lu wér mu ne ko waaw baax na toog ay fan woo ko mu ñëw mu wax ko mu ne ko xalaatuma ko mu ne ko déedéet mu ne ko kon de danga may garanti garanti gi mu ne ko lu tax mu ne ko dëkk bii bokki sëñ Bamba yaa ngi fi doomu yee sëñ Bamba yaa ngi fi taalibi sëñ Bamba yaa ngi fi danga may warlu ne ma garanti ne ma doo fi yàqu doo fi yàqule sëñ Fall ne ko waaw mu ne ko kon nangu naa nekk na fi ba bàyyi ko fi këri sëñ Tuubaa yëpp ku nekk yow am na ak jaxasoo kër gu ci nekk ci boppam boo fa demee dubal na fa njabootam xam ne Sëriñ Tuubaa kenn la xam ne sëñ Fallilu moom amul kër daa dugg ci biir sëñ Tuubaa rek la mu waxoon ne du doom ji bëgg a doon baayam ndax nee na amul baay du taalibe bu bëgg a seexit bay seexlu nee na dafa ci biir sëñ Tuubaa rek dafa xuus ci biir sëñ Tuubaa rek di ci xuus ci biir sëñ Tuubaa seey ci sëñ Tuubaa bay tudd sëñ Tuubaa képp ku ñu tudd sëñ Tuubaa tudd ko ci rek noonu la rek te damay jàpp ne ne ci xef yi ne ci xol yi ko gën kon nag alhamdulilah rabbil alamin sëñ Fall mi ngi ci xol yi Alaaji Mor fii dëkk bii nga xam ne moom la sëñ Tuubaa gën a bëgg ci àdduna ku ñu wóolu ba teg ko ci sa loxo seet nañ ba sa jikko attan ko sa biir attan ko sa pasteef attan ko sa taalibe attan ko loolu ñëpp xam nañ ko ndax sëñ Tuubaa kat fu ne mas na ko faa liggéeyal mu nangu ko waa liggéey ko ci Tuubaa nag beneen loolu beneen affaire la kon nag ku mu nangul ku nekk rek war na ñoo xam ne am na yaar yu denc ci yow am na loo xam ne yàlla denc na ko ci yow ndax képp koo xam ne yàlla dimbalewu la doo ko defal dara ci dëkk bi ndax Touba arasa allahu taala min kulli makruhin wa maqufin da ko aar ci lépp mu lu ñu ragal ak lépp loo xam ne si biis na ko kon nag bu yëkkatee dëkk bi teg ko ci loxoom mu doon ñeenteelu chef de village Touba te ñeent moom kenn ku nekk xam na la muy firi ci yoonu murit mooy numéro 4 di Sëñ Ahmadou Bamba kon ñu xam ne kon soyut boobu mooy tërbiye Sëñ Fallilu ba mu gërëm ko ñu yëkkati waa dëkkub Sëñ Tuubaa bi teg ko sa loxo ba bàyyi ko fi Sëñ Moussa Fallilu yëkkati doomi Sëriñ Fallilu jox ko mu jaxasoog moom kenn ku ne xam na ne nit ki bu leen nawlante wut doo ko tënkub sa bopp kon loolu ñëpp xam ko kon Alaaji Gueye ma ngi lay nuyu Sëriñ Buuni di nuyu sa rakk yëpp ak ñi nga bokkal Alaaji Mor ñëpp di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi may leen fanu gudd may leen wér wóor na nañu bisu tey bii xolam sedd na guy yi ndax moom sëriñ bi rekk la bëggoon loolu ñun ñëpp mën nañ ko seere màcc gu nekk nag ak ndof la waaye man jàpp naa ne tegoon na mu fu mu tegut kenn ndax lu bari moo noon na ko ci moom ku amoon tàngoor la waaye ku bëggoon Sëñ Fall la ku jaxasoo woon ak moom la ci yu bëree bëri ba yu bëri ci Sëñ Fall yoo xam ne xam naa ko ca moom moo ko xamal lu bëri itam jox na ma ko yoo xam ne sëriñ bee ko joxoon mu joxaat ko kon nag fu bisam nekk fu ñu ko wootelee bis war na ma faa teew seede loolu sama diggante ak moom ndax kóllëre kanam lay féete gannaaw moom wees nañ ko dootu ñëwati waaye kanam rek kon nag fas yéene nañoo feddali kóllëre googu ak lépp loo xam ne Alaaji moo jabooti na ko rek
di leen wax ngeen góorgóorlu bu baax ndax am ngeen pàgguteef te am ngeen ndimbalit sëñ Abdou Khadir daana wax ne jàmbaar amut ku ñu dimbale moo am te yéen dimbale nañ leen dimbale ji mooy gu njëkk bi koo fi gis mu baax rek waajuram daa liggéey sëñ Touba liggéey sëñ Touba nag ku ci juddu am nga ndimbalul tey am ndimbalul ëllëg alhamdulilahi rabbil alamin yàlla na ñu yàlla defal cat ca dimbali leen ca may nu fanu gudd lool ca may nu wér yàlla bu nu yàqu yàlla bu nu yàqule assurance ba ko sëñ Fallou assuré woon yàlla nañ ci dugg ñun ñëpp ndax ku ne xam na ne yàqu fi ndax ñëpp dégg nañ ko fi waaye ma seesu dégg lu ñaaw lu mu fi def waaw man boog dégguma ko bokk dégguma ko gisuma ko it nekk nit ku nekk nag sa bopp nga xam moo tax bi may ñëw ànd ak sëñ Fallou Bousso dañoo àndoon naroon a xëy ànd tool yi sax bi ma xëyee laa naroon dem waaye damaa woo Cheikh Oumy ne ko kat teemaa ñëw siyaare jàll boo mi mënoon dimbale ba ngoon nga ñëw fi dana baax li ma waroon wax sax sëñ Fallou Gala Syll waxoon naa ko mu gën koo leeru lamiñ gën koo xam li muy wax waaye sama yéene ak sama pas-pas si moom fopp mu génne lu mel nii ba ñëpp xam ne bisu tey bii daje ngeen fi ngir fedd li kóllëre géej ngeen fi ngir sant la yàlla ab jaamam boo xamoon ne daa am ngërëmam ngërëmul yàlla mooy ngërëmul sëñ Touba ko am ngërëmul sëñ Touba ku ne am nga ngërëmul yàlla ci am na ngërëmul sëñ Touba am na ngërëmul sëñ Fallou am na ngërëmul sëñ Touba ngërëmul sëñ Touba mooy dëkk bi kon ci biir ngërëmul sëñ Touba ngeen judd ñi ngi sant si kilifa yi fi jaar yëpp sëñ Lamine ñoom ñi sëñ Abdou Fata di siyaare sama sang bali soxna Maam Bousso ak sëñ Abdou Dieng ñoom ak Modou ñoom Mbacke Baye Serigne Thiel ba kër Baye Serigne Thiel Coro ndax ñoom ñooy fii ñooy foofu njabootu sëñ Touba laa boo ko tuddee tudd nga ñëpp njabootu sëñ Fall tudd na ñëpp waa ko sëñ Baara ñëw nañ fi waa ko sëñ Modou Bousso Dieng njabootu sëñ Fallu géej ñëw nañ teew bi ñu fi teew tey nag teewal naa fi Serigne Abo teewal fi njaboot gépp nag bu soxna Maam Bousso teewee rek sëñ Cheikh Oumy teew fi mënoon nañ fee bañ a teew ndax kenn ku nekk ci ñoom ku ci teew rek teewaale na ñëpp fu ne nga nekk fa nag yàlla rek ko man waaye bu kenn teewee rek yóbbaale na ñëpp ñu ngi leen sant bu baax ci turu sëriñ bi di leen ñaanal ci turu bu baax ci turu sëriñ bi lii yàlla na yàgg waaye na ngeen fexe gën koo yaatal ndax fii moom xat na ci ni Alaaji moo di sant sëriñ bi ci am penc la war a dem waaye xaju tut fii moom ñi war a ñëw ñëpp mënuñoo ñëw waaye lu mat fanweeri minute rek pour agsi am nañ ko joon wi mënuñoo jàll si boo ëllëgee fexe leen fu yaatu doonte dañuy dem ba ndindi sax ca penc ma ñu baasal ko fa yeyoo na lépp loolu boo ëllëgee nañ ko def fii xat na ci Alaaji Mooma ci nit ki bala nga koo xam mu wan la gannaaw nitu yàlla fu ñu ko xamee dëgg-dëgg mbiram day gën a dekki kenn dootu ko fàtte kon mbiram a ngi nii rek ñu ngi ne ñaanal bu baax di ñaanal ci sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko ba sunu borom nangul ñu sunu taalibe dara bañ cee yàqu nangul ñu suñu jëfit ca nëbbal ñu ko ba buñ ci yàqu buñ ci yàqule kon nag maa ngi guddal maa ngi ñaan rek tàllal soxna si ñaan ndax ni ma ko waxee sëñ Cheikh Oumy rek Alaaji Mor ma awma ci sago ndax dafa nekkoon xaritam dama ko daan tooñ sax xanaa bëgg jiw soxna bi sax bëgg nga ma bëgg xanaa bëgg gi tax soxna Ami Cheikh bëgg moo tax nga bëgg ma man daal yow daal bëgg naa la man daal bëgg naa la sëñ Fallou tax ma bëgg ak sëñ Mourou Bousso Dieng ak sëñ Mourou Bousso Dieng ndax dama def su ma masaa liggéey ba noppi dama daan ne bu ma masaa liggéey ba noppi tool yi dama jël lépp ne ko si Alaaji Mor dama jël tool yi lépp ne ko Alaaji Mor liggéey baa ngi nii damaa amul lu may def boo fekkoon sëñ Fall loo xamee ne xamee naa boo fekkoon sëñ Fall boo xam ne xamee naa damay tarbiyu ju man damay tarbiyu ju man li ñëpp am laa bëgg am man ndax li ñëpp am laa bëgg am te wóor na faatu
ca fa nu ma ne faatu. kon ku fi nekk sëñ Fallou rek. kon ku fi nekk sëñ Fallou rek. yéen takk sama laxasaay. fas naa yéene takk sama laxasaay. dabaatal li ma rawoon ci moom. dabaatal li ma rawoon ci moom. loolu laa fas yéene. fu ma daan ànd moom nag. bu ma daan ànd ak moom nag. loolu bokk na ci li ma jàppee dëgg-dëgg. loolu nag bokk na ci li ma jàppe woon dëgg-dëgg. yeneen yoo xam ne sëñ Modou koy wax ci man. ak yeneen yoo xam ne sëñ Modou koy wax ci man. ci mbaaxam la ko doon waxee rek. ci wax mbaaxam la ko doon waxee. ak mbëggam ci ñun rek. waaye ku ne xam ne sax nekkuñ foofu. maa ngi koy ñaanal yàlla. nee na kon maa ngi koy ñaanal yàlla. yàlla na ko cat teeg bi. sëñ Tuubaa daan na wax ne cat kat mas naa muslu. ndax cat day topp nit. ba ci bàmmeel. ñu ne diw sàngam jët na ñaanal. kooku ni mu baaxee. te kenn ku jët ñaanal amut. yonent bi alayhi salaatu wa salaam. foo ko tuddee. da nga julli ci moom. ñaanal ko. kon bala maa noppi. ñun ñëpp nu maase teewlu. jàng Fatiha. jàng ñaar fukki bismillaahi rahmaani rahiim. ak Fatiha. ak ñeent fukki lexlaas. ak ayatul kursi. bu noppee ñu jàngaat Fatiha. ayatul kursi. qul huwa allaahu ahad. falaq ak naas. addiyee ko Alaaji Moor. ak bokkam yi ko jiitu yëpp. ak bokki taalib yi daal àndal di liggéey sëriñ bi. ak sëriñam yooyu yëpp. ak ñun ñi war a na tepp ëllëg ci seen gannaaw. suñu borom jéggal ko. jéggalaale nu. loolu ci baax lool. baraana daje yu mel nii. ñu dajaloo. lekk naan dem. defe ne def nañ dara. dekk defuñu dara. loolu ñoom rek la ñeel. waaye ki tax ñu daje fi moom. nañ ko fàttaliku. ñaanal ko yàlla. ak njëddal. loolu bokk na cat yi topp nit ñi. kon na ñëpp dajaloo. nit ñi dajaloo. bari lool. ray nag. defi musi salaat. defi ndaw ko ndaay. xeet yu baax naan yooyu yëpp. sabax ba ngoon jot ñu dem ca ka fi nekkatul moom tudduñ ko loolu erreur la. kon li nga xam ne moo ñu fi dajalee nañ koy fàttaliku. du kéet du ngénte. ñaanal yàlla ko fi bàyyi ko la. santale ko yàlla. kon nag ni ñëpp teewlu ñu daal ci dugg ñaanal ko. bu ko defee sëriñ bi buñ noppee nee na mu wax leen nag la tax mu wax ñaan googee ndax boo lëgee ñun ñëpp ñu koy def ndax fee ñu jëm kat dara du fa doy te de fii dafa mel ne ku fi bàyyi ko rek dañuy fàtte kon nag bala noo dem ñu fàggu ko fàggu suñu bopp kon bisimilah ñu tàmbali ñaan gi ñaar fukki bisimilah. suñ Fallu déglu leen tey ma bàyyi keeti mbër yàlla may fale fal na ko buuro bayu Sëriñ Moodu Buso yàlla mi fale fal na ko buuro suñ Fallu jaaru na janni na mandi na daane na Fatu Njaay me fa mbuuro Sëñ Musaa Kane daane na Sëñ Musaa Kane jaaru na janni na mandi na daane na Fatu Njaay me fa mbuuro